ak melo ak doxin wu ne xam ne yéen a ngi seetaan seen daj na ko ci yoon wi am nañu mbégte bu baax di kat xoolal wormaam xool teggi ne boo ñëwee ci njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ba ci Cheikh Abdou Khadir ngir waajal léegi nga xam ne moo loo ci màggalu Serigne Abdou Khadir Mbacke gi jamono ji nag yaakaar naa dégg waxtaan bi nga xam ne jot na fi am Serigne Gana Messere Mokhtar mooy def waxtaan waaye nag jamono yi ñuy wax ak yéen ñu ngi ak Serigne Mamor Mbaye yoonu géej gi nekk tamit ci télé bi ñuy wax Touba TV jot fee yëkkati ay waxtaan Serigne Mamor ginnaaw nuyoo bi dañoo bëggoon nga tënkal ñu lan mooy di màggalu Serigne Abdou Khadir ak kan mooy Cheikh Abdou Khadir Mbacke. auzu billaahi mina seytaani rajiim jërëjëf jëwrin noo ngi siyaar bu baax mboolem téléspectateur Baol Média ak téléspectatrices yi di am mbégte ci ni ngeen di taxawoo ci xew-xew yi Sëñ Tuubaa yëpp ndax it loolu miin nañ ko te àdduna bi yëpp dañ leen di seetaan kon yéen a ngi bay seen wàll ci waar wi kii nuy màggalal mooy imaam yi imaam yëpp moom daa gën a jamono tàmbali di dimbali ñëpp ndax Serigne Touba barab bi mu gën a bëgg mooy fi ñuy jàng alxuraan foofu la Serigne Abdou Khadir gënee àdduna muy ndaam daaru alimul xabiir keroog bi mu gënee àdduna Serigne Touba woo Cheikh Ibrahima Faty ne ko demal nga joxal ma ko aw tur waaye fi ngay demee bi ngay dellu si koo fi dajeel na ko sunu borom jéggal ku la gis ñu jéggal ko koo fi gis ñu jéggal ko Cheikh Ibrahima Faty maam Cerno loolu tax na ba tudd mu yeexal ko lool bi mu dëppee def na ay fan ñii ne ay weer ci yoon wi ngir bëgg ñëpp gis ko laataa muy ñëw ci Sëñ Tuubaa ndax yéene ñëpp texe Sëñ Abdou Khadir mooy ki nga xam ne mi ngi jànge diggante ndaam ak Gédé bokk ci ahlu musoo bi nga xam ne ay shérif lan Sëñ Abdou Khadir doonoon koo xamante ne moom la waa këri Sëñ Tuubaa yi wóolu woon ci seen turi doom ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa Sëñ Abdou Khadir bu julli jotee ñu teew doon mbooloo dañ naan nanu jiite Sëñ Abdou Khadir moo daan tudd doom yi Sëñ Abdou Khadir ku nit mës a génne àdduna xel yëpp ci moom la ñuy dem mën nañoo xam lan moo tax ñu naan Cheikh Abdou Khadir Mbacke imaamu tey ak ëllëg. imaamu tey ak ëllëg mooy doomi Sëñ Tuubaa la te jumaa ji ñaari yoon la ko wuute mooy ajjuma ji ko fekk ci tawat ji ak ajjuma ji ko fekk màkk ñaar yooyu lañ mës a gis Sëñ Abdou Khadir julli si imaam yi keroog bi mu làqoo maa ngi fàttali 89 boobu lañ gën a nekk xale 90 nga xam ne 11 mois la toog xalifa Sëñ Tuubaa keroog wax nañ ne bi may seetaan RTS laa dégg Maodo Sylla li nga xam ne nekkoon imaam ratib bu Dakar moo wax ne imaam yëpp dem na tey loolu li tax mooy waa kër Sëñ Tuubaa yëpp ay imaam la kon ka ñuy jiital ca kanam yaay imaamu imaam yi fi ne boo laajoon Sëñ Fallu mu ne Sëñ Abdou Khadir mooy sama imaam boo laajoon Sëñ Abdou Lahat mu ne Sëñ Abdou Khadir ay sama imaam boo laajoon Sëñ Murtada mën nañ la Sëñ Abdou Khadir ay sama imaam boo laajoon Sëriñ Souhaïbou Mbacke danaa la Sëñ Abdou Khadir ay samay maam Sëñ Basiiru noonu waa kër Sëñ Tuubaa yëpp noonu te ñooñu ay imaam lañu kon Sëñ Abdou Khadir imaam yi sax la doon. ndax mën nga ñëw tënkal. jikkoom bokk na ci boo mësaana ci sóoli ci kanamam day xaar ba xam di nga wax alhamdulilah mun la yaar mu ko laal daan na dimbilee. képp ku am wéri di xel Sëñ Abdou Khadir la ci nit ñi yaakaar yitte ju taa faju Sëñ Abdou Khadir la ci nit ñi yaakaaroon soxla su tëw faju Sëñ Abdou Khadir la ci nit ñi yaakaaroon li ma la ci wax rek ci benn anecdote am na ku ko mës a fekk daal ne ko man dama am soxla si téeméeri junni te yaakaaruma ci kenn yow laa ci yaakaar nga dimbali ma ci ngir yàlla Sëñ Abdou Khadir dafa ni danaa ko fajal aajoom dindi ñaar fukki junni jox daal ne mag ñi bu àjjuma na ma fekk Dakar loolu bu saan la ko fekk na ma fekk Touba keroog alxames bi muy dem Touba moo waajee ànd daal di dindiwaat 500000 yam ko waxoon te ñëpp foogoon nañ ni 400000 la koy jox ne ko lii nga ma waxoon jox naa la ko ngir yàlla mooy ki nga xamante ne saabatu rasul da leen daan waxtaane Sëñ Abdou Khadir dafa bëggoon jàmbaar da daan waxtaane Seydina Omar da daan waxtaane Seydina Abou Bakrin Siddiq da daan waxtaane Seydina Alioune da daan waxtaane saaba yi nga xamante ne ñëpp
ñoo toppoon Seydina Muhammad digganteem ak Rasulullah nag la sëñ Tuubaa waxoon ne maamaat batiyal muxtaari Seydina ubbil maalina wal ahlina wal warada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada Serigne Abdou Khadir ci loolu la jàpp ba jël Seydina Muhammad teg ko foo xamante ne nii néewaa na ko fa teg soo musaan di ko tàggu ne ko màkkalaajo dina jël yóbbal jox la ne la nag ma siyaareel sama soppe ba Seydina bëggoon ko lool kaala gu xonq googu muy kaala woo daa dem ba xam ni yonent bi moom la daan kaala woo fekk na ko fii ci Bagdad siyaar na ko moo waral kaala yet wi yonent bi daan yor bàyyiwu ca dara sëñ Abdou Khadir jàllaa bi sëñ Cheikh Gaynde Fatma saa yu musaana tukki bu ñëw day ay jàllaa bi di ko ko jox naan ko ndax danoo xam ne da ngay roy Rasulullah ba roy ko ci colin kooku sëñ Abdou Khadir nga ñu mën a wax ci coïncidence bi nga xam ne am na muy Cheikh Bass Abdou Khadir moom jamono ji mu nekk ki nga xam ne moo yor kàdduk xalif général des Mourides. waaw Cheikh Bassirou waxuma la sax bu santoon Njaay mbaa Jóob di nga xam ne ku baax jikko ku ko gën la amul lu ko waay wax jéggal na la lu waay xalaat ci moom bu doonee lu ñaaw yow yaa ko jàpp waaye Cheikh Bass jàppatul loolu xam ne kàddug sëñ Tuubaa la yor làmmeñu sëñ Tuubaa la yor tànk sëñ Tuubaa lay doxe soo ko gisee muy dox jarta laaj fu mu jëm gis nga tey rek màggal gi ñëpp fekk nañ ko fi xam nga lu tax buñ ne màggaluk sëñ Daaru Asan Njaay tey la Cheikh Bassirum sëñ Abdou Khadir moo ca man buñ ne màggaluk sëñ Massamba Diop Sam tey la Cheikh Bassirum sëñ Abdou Khadir xéewalam dana dem màggaluk Cheikh Ibra Fall màggaluk maam Cheikh Anta màggaluk maam Thierno màggaluk sëñ Massamba màggaluk Cheikh Issa Diène màggal goo xamante ne ñi ngi koy def da nga gis njëriñu Cheikh Bassirum sëñ Abdou Khadir jiitu ndax dafa jàpp ne sëñ Touba bu ko joxee ne ko lii de yow laa ko jox dootul am jàmm fi mu ne nii xelam mépp ci màggaluk Touba la ko def nan la gan yi di amee satisfaction ci màggal nan la nit ñi di xamee ni lii kat moo leen fi bàyyi ci loolu la Cheikh Bassirum sëñ Abdou Khadir nekk wormaal ay magam lool fi mu ne ku ko fi nuyu sant Mbàkke buy summi mbaxanam it du ko tey buy toog ci suuf du ko tey kon war ma ji ko nit ñi jox adduna bi bëgg ko ndax Cheikh Bass barke sëñ Tuubaa bu ko Tijaan yi amoon danañ ko téye bu ko Xaadir yi amoon danañ ko téye ndax ñoom ñëpp a ko bëgg kër gum ci dem duñ ko gëme même ñi dut ay jullit bëgg nañ jëmmi Cheikh Bassirum sëñ Abdou Khadir ku ko xool di nga xam ni ku sell la di nga xam ni ku yiw la di nga xam ni ku nu préparé la Cheikh Bass préparatif Cheikh Ahmad Bamba la moom Cheikh Bassirum waaw li ma leen tëjee rek mooy daal la sëñ Moussa Ka ne woon téqaleeri jébbal leen Serigne Bamba seen ci te moo gën di palamtuy way làmbatuy way ba tey waykat wa daa way Moustapha mat la jomba way ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu way li ma leen di wax daal mooy bu kenn fees suñu bët bu nu faale kenn nanu gëm sëñ Tuubaa ndax sëñ Gana Messere mi ngi nii di ko wax ci fan lañ war a teg suñu tànk kon ñun li ñu war mooy jàpp Serigne Touba te bañ koo booleeg dara di ko liggéeyal ak désintéressement dëkk bii di Touba ñu dox ko war ma jiñ ko war a wax jox mooy jàppaat ko bu wér sëñ Touba barki démb gis naa ko mel ni si Ahmadou Kara Noreyni raamal sëñ Touba pourtant noonu la ñëpp war a def ñëpp ah waaw jur na coow waaye moom la ko taxoon a jóg man wax na ko ak man avant dafa ni ma damaa gis ne Cheikh Ibra Fall li mu am ci sëñ Touba yëpp ci raamal ko la ko am kon su ma ko jubee danaa raam mi ngi wane ne sareet yi waruñoo wër Touba looloo ko waral mi ngi waral ne sareet yi waruñoo wër Touba ci jumaa ji mi ngi waral ne nit warta sol jiin dugg ci jumaa ji mi ngi waral ne oto warta dugg ba ci biir jumaa ji politiciens yi nga xam ne dañ doon politique ñi ngi doon wër jumaa ji di taf seeni traak ci seeni oto di manifesté wu di campagne kon Serigne Touba doonut koo xamante ne dudul lu ñu war a wormaal la ci foofu fii laa ko jàppe te moom loolu la ma waxoon doomu aadama yi nag ñoo tàmm bu mbir amee mën nañ ko interpeller neneen waaye daal intention daal nay rafet nan gëm sëñ Touba te bëgg ko
jaajëf Baol Média. jërëjëf kon Serigne Mor yaakaar naa ne waxtaan bu am solo boo xam ne moom lañ ko seexoon lépp nag ñu jëmale ko ci Serigne Abdou Khadre Mbacké ak waajtaayu màggal bi nga xam ne ci la ñu nekk nii ñu fas yéene ko amal suba incha allah yaakaar naa tamit am na lu am solo loo xam ne xëy na téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan ñoo ngi ko doon bàyyi xel muy li nga xam ne Serigne Modou Kara Mbacké defoon na ko muy raam gi mu nekkoon loo xam ne nag dafa jur coow léegi nag Serigne Mor Mbaye leeral na ko nee na lim ci jublu woon moo di daf cee raam ngir wane ne Serigne Touba dañu ko war a mën a raamal donc yaakaar naa ne pour képp koo xam ne loolu réeru woon sa bopp jamono ji mën na leer ci sa bopp kon boog ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen wax ne lépp loo xam ne am na fii rek ci kër Cheikh Bass Abdou Khadre danañ ci fas yéene ànd ak yéen ak télévision Baol Média jërë ngeen jëf